asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi gërëm bu baax Pape Seydi ci laaj yi nga xam ne indi nañ ko mu jëm ci tamxarit. laaj bi nga xamante ni mën nañu wax ni moom mooy laaj bu njëkk mooy bi wax ni dañu def weeru muharram weeru tamxarit mu nekk weer wi njëkk ci atu jullit ñi te ñu bari di wax ni loolu amul teguwaay ci diine ndax yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon te itamit sax am na ñoo xam ne dañuy jàppee ni weeru tamxarit du surtout bi guddik tamxarit warta nekk lu ñuy feete warul nekk lu ñuy wane mbégére mais dafa nekk loo xam ne dañ ci war a wane suñu tiis ak suñu naqar ndax dëj la woon. li nga xamante ni moom moo feeñ ci wàllu histoire te ay xadis yi tamit indi ko moom mooy que tamxarit bu dee ci li ñuy tuddee ashura ci boppam yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi bi muy ñëw Madina dafa fekk waa yahud yi nga xam ne ña nga woon foofa ca Madina ci Xaybar daan féete daan célébrer bisu tamxarit boobule yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xamante ni noonu moo doon aadam loolu doon jikkoom mooy lu nekk dana seet lan moo ko sabab mu laaj leen lu tax ñu koy célébrer ñu ne ko dafay wane yonent yàlla Muusa alayhi salaam ak askan wi àndoon ak moom ni ci bis boobu ci la leen sunu boroom xettalee ca Firawna ja ba mu leen toppee dàq leen ba ñu jub géej sunu boroom ca la leen xettalee ca Firawna ba ñu traversé ndox ma dem ci barab yooyee nga xamante ni moom la leen waajaloon. ñu ne nag bis boobu saa yu dellu siwaatee ñoom dañ koy fàttaliku ngir gërëmee ko borom bi subhanahu wa taala mu nekk comme li américains yi di tuddee Thanksgiving di bëccëg boo xamante ni mën nañu koo tuddee une journée d'action de grâce di ci delloo njukkal borom bi subhanahu wa taala ci waxin di ci gërëm borom bi subhanahu wa taala ci xeetli googu mu leen xeetli woon xat-xat yooyu ñu doon dund ca Firawna yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ni moom moo leen gën a yey ci Muusa daal di ni bés naka boobee saa yu tamxarit dikkatee moom da ko daan woor wax na yi tamit jullit ñëpp ñi ko mën nañu ko woor loolu moom moo indi koor gi nga xam ne moom la ñuy woor jouru tamxarit donc moom loolu dafa nekk sunna ci l'islam boo xoolee d'ailleurs téere xadis yëpp di nga gis ni génn nañ ci ay xadis yu bari yuy wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi dafa digle woon ñuy woor tamxarit ba bi nga xamante ni koor wàcc na nekk farata ci la ko sëga def mu nekk ci coobarewu doomu aadama yi ku mu neex woor ku mu neex bañ koo woor loolu boo réviser képp ku saakar téere xadis yi di nga ko ci fekk kon nag tamxarit dafa nekk loo xamante ni nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko dundal ñaan jullit ñi ñu di ko dundal kon képp ku koy dundal yaa ngi dundal sunna yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne nag est-ce que war nañu koo def mu nekk bis boo xam ne bisu feet la mu nekk bis boo xam ne bis bu ñuy férié la ndax nee nañu yonent bi dafa ko woon férié Seydina Omar mi nga xamante ni moom moo xelal ñu jël muharram mu nekk bopp atu jullit ñi mosu koo def férié foofu yi tamit lu simple rek la ñuy tontu
bokkul woon d'ailleurs ci aaday jullit ñi mu am jour férié jour bu kenn dul liggéey amul woon. am na nag jour boo xamante ni dañ koo jàppe woon muy jour fête yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëralan korité ak tabaski waaye li muy doon bisu fête nekkul woon bis boo xamante dañ caa tere liggéey donc baatu férié notion wu férié ci boppam xewul woon ca jamono jooje loolu benn la. ñaareel bi tamit nekkul lu araam du caaginte ne lu yonent bi tëralul rek boo ko defee dafa xaram déedéet li nga xam ne dafa dagan moo gën a yaatu fuuf li nga xam ne dafa araam parce que li araam lépp am na nos am na texte boo xam ne mën nga ko caa sukkandiku ni texte bii mooy wane ni dafa xaram lépp lu nekkul ci texte yi araamal rek loolee lu ñu may nit ki mu def ko la te li ñu may nit ki mu def moo gën a yaatu fuuf li nga xamante ni mayuñ ko mu def kon def bis boobule mu nekk bisu férié donte yonent bi defu ko woon mu nekk bisu férié d'autant plus que notion wu férié sax amul woon def ko bisu férié taxul mu nekk lu xaram te it nag lu nu mën a nangu la ci jamono joo xamante ni jamono diversité la maanaam jamono la joo xamante ni li yàlla dogal moom mooy doxin yi ak jëfin yi wuute na bon bu ku nekk amee sa bis boo xamante ni ca ngay wane ni mooy sa bis bi ngay wéet ak sa bopp ak sa njaboot delluwaat di ko célébrer di ci bégal ña nga am lan moo tere jullit ñi tamit am bis boo xamante ni ci la ñuy teral ak di ko bégee loolu tamxarit mën na cee bokk yokku si ci korité ak tabaski ndaxte araamul te yi tamit dana yokk li nga xamante ni moom mooy place jullit ñi ci biir àdduna bi férié gi ñu koy wax naan waruñ koo def férié képp ku ne waruñu koo def férié rek da nga war a indi nas da nga war a indi texte boo xamante ni mooy tere ñu def ko férié waaye ni yonent bi defu ko woon loolu du lay pour ni ku ko def da ngaa def lu araam ndaxte li yonent bi deful woon bari na lool te ñi ngi koy def te araamul waaye lu yonent bi tere nag moom wala alquran tere ko loolu dañ koy bàyyi ndax ndigal la ñuy topp te ndigal li mooy dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moom mooy joxoñ li nga xamante ni moom la yàlla tëral waaye li mu ñu tere moom dañ koy bàyyi ba mu mat sëkk kenn waru ko bége ndax bisu dëj la ca la Sayyiduna Xuseyn wuyo jeewoon boroomam ci jote bu mu jote woon ak waa kër Muawiya loolu yi tamit li nga xamante ni moom la histoire wane moom mooy di bég ci bisu Ashura di ci bégal sa njaboot dafa jiitu génn àdduna gu Seydina Xuseyn génn àdduna jiitoo na ko ay at ndaxte bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax pour ñu koy woor bi nga xamante ni jullit ñi ñu ngi ciy bégal seeni njaboot en 622 def nañ ko ba 680 Seydina Xuseyn sog di génn àdduna Karbala ci anam yu metti ñun nag nga xam ne ci ngiru Malik lañu bokk ñun dañ ñoo tere ñuy àddu ci li nga xam ne doxoon na diggante saxaaba yi ndax fekkewuñu ko ay nettali lañ ñu ca am te ku nekk ak récit ba nga ñu cay defal ci ngiru imam Malik ñu ne ñun suñu position mooy loola dañ cay noppi duñu ci àddu duñu ci wax ni kii moo am dëgg wala kële moo am dëgg dañu ciy noppi jàpp ci suñu njàmbur ñépp ñu jàppee leen ay saxaaba yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi bàyyi leen ba ëllëg
ak borom bi subhanahu wa taala la ko soob mu def ko. kon nag Ashura Tamxarit célébré nañ ko de 622 à 680 Seydina Hussein soog di génn àdduna. Seydina Hussein génn boobu la mu génn àdduna mu daje ak Ashura du effacé li ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. du tax ñu daldi ni bu bis boobu jotatee nañu bàyyi lépp loo xamante ni yonent bi digle woon na ko lépp loo xamante ni sunnaam la woon ci bés boobule saxaaba yi def nañ ko ba fekkewaat ko ba jamono joojee la ca xew du effacé li nga xamante ni moo cay ndigal. kon ñun en tant que malikite topp sunna yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam suñu xol bu métit loo génn àdduna bu Seydina Hussein génn àdduna ci anam yu ñu métitlu la ca des mooy dañu cay téye suñu làmmiñ téye ci suñu xalaat bàyyi ñi nga xam ne ñoom loola la ñoom ñoo ko fekkee woon. question beneen bi nga xamante ni danay faral di génn mooy taajaboon gi. waaw taajaboon moom est-ce que dagan nañu di ko def ci Tamxarit ji. taajaboon gi ñii tuddee nañ ko lii ñii tuddee ko laa. taajaboon gi nag dafa am ñaari anam. dafa am anam boo xamante ni anamu aada la. am anam goo xamante ni waa daara ji ci seen bopp ñoom ñoo ko doon def ngir di fàttali seeni waajur, xale yi ci seen bopp ñoo ko daan def ngir di fàttali seeni waajur que yàlla kenn la, may nañu ñu dund at mii bay tàmbale at mu bees, que dafa am lu mu ñu digal moo ñu di ko jaamu, di julli, di woor, di génne azaka, di fàttali yi tamit ni li mu ñu digal bu ñu ca taxawee lañu mën, bu ñu ko wuyujee dañuy yëkkati yóbbuñu aljanna. waaye fàttali ñu yi tamit ni loolu ne mu ñuy digal bu ñu ko sàgganee, bu ñu ko wuyujee dañuy jël dugal ñu fa nga xam ne mooy safaan ba di safara. yàlla nañ ci yàlla musal si mbooloo mu jullit. kon anam googule, anamu fàttali googule nga xam ne xale yi dañ ko doon def muy niroog am po, fekk na du am po mais représentation la. xam nga ci wàllu communication, xam nga théâtre boo ko xoolee da nga naan am po la, mais façon la boo xamante ni dañuy fexe ba nit ki am ubbeeku bu xolam di ubbeeku ak xelam di ubbeeku pour mën a taataan message yi nga xam ne ñoom ñooy jógee ca loole. xale yi tamit boo ko xoolee ni dañuy caaxaan rek, carnaval la te dégluwuloo message bi, bu boobaa dafay fekk ni comprendre loo ni représentation la. xale dafa ànd ak jamono, moo ànd ak fo xale. waaye nag li ñuy doon xale ñuy niroog kuy fo, fexe nañu ba loola du ay caaxaan, maanaam fo ak caaxaan du benn. def loo xamante ni dafa nirookum po, parce que ànd ak say nawle ngeen toog di naan ataaya di fàttalante, ku leen fa fekk day defe ne yéen a ngi fo, fekk na effectivement yéen a ngi féexlu, mais yéen a ngi yóbbuwaale am njàng. xale yi nag loolu la ñu doon def, dañuy mel ni kuy fo mais yóbbuwaale message yu parents yi. dañ leen fàttali ni yàlla kenn la, yàlla dafa am message bu mu yónnee, yàlla dafa am yu mu digle, yi mu déglee ku ko def yaa nga jëm aljana, yi mu digle ku ko bàyyi yaa nga jëm safara. message yooyu la lu important la, donte léegi kenn defatu ko. beneen anam bi aussi mooy anam bi ñuy tuddee taajaboon, mu ànd ak li ñuy tuddee mascarade ci tubaab, maanaam def loo xamante ni dafay, xam nga dans mascarade il y a le mot masque, maanaam baatu masque bi li ñu doon def dafay mel ni dafa am lu ñuy masquer, fekk na li ñu mascarade lu muy jëriñ moom mooy li ñuy masquer la ñu bëgg a wane mu génn. donc loolee ñu daan def, góor sol yërey jigéen, jigéen sol yërey góor, xam nga loolu ku ci nekk am na benn réalité boo masqué, mais am na leneen looy feeñal, mooy ndekete yoo góor nekk góor, dox doxiinu góor, wax waxiinu góor,
sol col kay góor loola mooy fulla ca moom parce que la ca des bu ko defee gis ngeen ni muy ñàkke fayda jigéen ñi tamit même chose donc at moomule bu jotee loolu ñu cey wane rek mooy na góor ñi bañ a génn seen waaso na jigéen ñi bañ a génn seen waaso mais boo ko xoolee ni affaire travestissement la nii te gisuloo message bi dafa fekk comprendre ñu lan mooy mascarade bi ci des mooy ñu ne ku nekk la nga yor na nga ko denc parce que sàcc dagan na guddi googule mais loolu inversion la sàcc dagan na guddi googule mooy daganul dañu bëgg wan nit ñi ni leen penc mi bu ñu bëggee ñu dund ci suturalante mooy ku nekk la nga yor na nga ko denc parce que loolu la ñuy wax ne ku nekk tëjal la nga moom parce que guddi gi lu waay fekk rek mën nga koo jël mooy li ngeen bëgg yépp ñu sàmm ko yéen ci seen bopp sàmmal leen ko seen bopp loolu moom moo gën di wëlbatiku di tuumal ay nit di wëlbatiku di jiiñ ay nit donc c'est une leçon de morale sàcc guddi googu la dagan mooy fii ba tam xaritati sàcc daganul waaye itam fii ba tam xaritati ku bañ ñu sàcc la ngay wëlbatiku di tuumal ay nit ak di jiiñ ay nit la nga xam ne lu nit mën a convoiter la denc ko loolu mooy indi équilibre donc boo xoolee taajaboon gi yëpp ay leçon la na ci wàllu góor ñi ci wàllu jigéen ñi ku nekk la la yàlla bindee te muy sa rôle ci société bi war nañu ci guddi googu la ni boo defee safaan ba lu ridicule lay doon lu ñàkk fayda lay doon te dafay déséquilibrer société bi dans le cadre de la sécurité aussi ku nekk boo bëggee sécurité am ci maanaam ku nekk soo bëggee penc mi dund ci kaaraange mooy bu ku nekk def fulla ca denc la mu am te bañ di jiiñaate donc loolu ñaari aspect yu yëpp dafa am ci taajaboon bu ko defee bu ñu ko xoolee côté boobule dinañ ko comprendre plutôt que wëlbatiku rek di xale yi di wax di sànni xeer xale yi di leen di dugal safara alors que li ñuy def am na luñ ci mën a génnee ci message donc globalement suñu ko mënee tënk résumé ko mooy Tamxarit bis la boo xamante ni yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi daf ko jàppee bis bu ñuy sante yàlla même ñi naan du feet bu leen neexee mu bañ a nekk feet mais bis bu ñuy sante yàlla la te bis bu ñuy sante yàlla nag ku mu neex nga neexal ca say njaboot ñu ànd ak yow sant yàlla cant goo xamante ni mi ngi ko sës ci xettali gu mu xettali woon ay jaamam yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nañu ko ànd ñun tamit di ko gërëmee borom bi subhanahu wa taala di ci woor di ci jaamu yàlla kon ku ko def yaa nga ci beneen bi moom moo di lu ñu ci metit lu gaañu génn àdduna gu Seydina Xuseyn génn àdduna bu ñu fàttee ni ak Tamxarit jiitu na gaañuk Seydina Xuseyn et que gaañuk Seydina Xuseyn mënta nekk prétexte pour ñu dindi li nga xamante ni sunna yonent bi la tradition yonent bi la ak i saxaabam sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anil jamii beneen bi moom mooy est-ce que mën nañ ko def jour férié parce que amul woon maanaam yonent bi dafa ko woon jour férié ñu fàttali rek ni jour férié nekkul woon sax lu ñu xam ca jamono yonent bi xamoon nañu feet bis boo xam ni bisu feet la Tamxarit mën nañ ko def bisu feet même jour férié pour ñu def ko amul dara lu ko xaraamal jour férié araamul am jour férié araamul nga def ko Tamxarit mu méngoo ak bis boo xamante dañ ciy delloo borom bi subhanahu wa taala sunu bopp di ko gërëm loolee araamul dama gis ni sax loolu lu rafet la loolu lu jaadu la xam naa sax dinañ ci profiter ñu ñaanal ki nga xam ne moom mooy sunu mag la sunu waajur la di Serigne Ndiaye Bouna nga xam ne Mansour Ndiaye Bouna yàlla na yàlla yërëm leen ñoom ñaar ñëpp mais di Mansour Ndiaye Bouna yàlla na ko yàlla yërëm mi nga xamante ni moom moo introduire woon ca assemblée nationale bu Sénégal proposition de loi bi nga xam ne moom la ñu mujj adopté ba tax fii Tamxarit nekk fii jour férié bu mujj bi mooy li ñu doon wax léegi ci wàllu xale yi li ñu daan def ci taajaboon
bu ñu ko gisee ci ni muy feeñee mën nañ koo sofental waaye bu ñu ko delloowee ci lan la daan jur ak lan la daan jariñ ca jamono yooyee di nga xam ne ña ko sosoon jubluwuñ ci woon caaxaan mais ñi ngi ci jublu woon dëgëral message boo xamante ni lii message yu sunu borom la subhanahu wa taala lii message la bu jëm ci penc mi pour que ñu respecter valeuru penc mi ba pare ku nekk am sa responsabilité individuelle pour que penc mi dund ci stabilité ak ci kaaraange li ñuy mujjee nag xëy na mooy su fekkee tam xarit bisu jaamu yàlla la lan lañ ci war a def yu bari dinañ koy wax ci tam xarit sangu ba set kooku moom jullit moom fu mu toll dafa war a set li ñuy tuddee hygiène corporelle ñu rafetlu nit ki def ko wat ay kawaram dagg ay wexam li nga xamante ni ay poil la ci yaramam ay kawar la ci yaramam mu dagg ko mu dindi ko maanaam hygiène bu baax rek ci hygiène corporelle lépp loo xam daal cet la ci yaramam mais cet ci yaram googule dafay ànd ak cet ci xol ak cet ci xel donc fexe ba laabal xol yi laabal xel yi nee nañu bëgg nañ ci ku ci dem seeti borom xam-xam lu ñu ci jublu mooy boo seetee borom xam-xam mu tànq la ci xam-xam bi nga delluwaat ca la xale ya doon wax taajaboon bu jotee la xale ya daan fàttali seeni parents yàlla kenn la am na message bu mu wàcce dañ ko war a topp te waruñu ko dëddu loole lépp borom xam-xam bi feddlil la ko yeesalal la ko nga ànd ak moom ci at mu bees mi nee ñu yaakaar ne nee nañu bëgg nañu aussi ku ci siyaare ji ñaanal néew yi ndaxte de toute façon alhaykumu takaasur hatta zurtumul maqabir ñëpp foofu la ñuy mujjee te it dafa jaadu ñi ne ci kaw suuf bañ a fàtte ñi ne ci biir suuf ndax ñi ne ci biir suuf ñoo meññi ñi ne ci kaw suuf ba pare ñi ne ci biir suuf bàyyi nañ fi loo xam ne ñi ne ci kaw suuf ña nga cay jëfandikoo moo xam ci am ay teen yu ñu bënn la moo xam ci ay garab yu ñu samp la moo xam ci ay tëli yu ñu tàllal la moo xam kon jaadu na ñi ci kaw suuf bañ a fàtte ni ñoom biir suuf la ñu jëm waaye ña ca biir suuf nag amal nañ leen njukkeel parce que ba léegi ñi ngi jouir ñi ngi jëfandikoo loo xam ne ñi ci biir suuf ñoom ñoo ko def yaakaar nañ ni bëgg nañu aussi ku ci raay boppu jirim lan mooy raay boppu jirim moom mooy kuy fexe ba jaaxle gi nga xamante ni ki amul fu mu wéeru ma ngi koy jaaxle moo xam dafa amul ndey moo xam dafa amul baay ca dëgg-dëgg wala mu ñàkk ko ci maana ndax xëy na waajur ya mu am seen loxo jotul seen gannaaw te bis boobu le gis nañu nit ñu bari ñi seen waajur jot seen gannaaw am nañu ci lu ñuy bégee ñu bëgg mbégéree googule mu maasale ñu ne kon raay boppu njirim mais liñ ci jublu rek moom mooy fexe ba xale yi ñu am xel mu dal ci bés boobu la li ci des nag ay tasbihaat la ñi jàng ay qul huwa wallahu ahad ak ay ñi di jàng ay yeneeni aaya ak yeneeni saar alquran loo ci jàng barke la istighfar du doy julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam du doy saraxe du doy waaye tamit fexe ba at mi ñuy dugg ñu duggee ci ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp faratay yàlla mi nga xamante ni moom moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi yi nga xamante ni ay safaan la te juddu ci biir penc jullit ñi ñu bañ a yee fitna téye ci sunu bopp bañ faa nekk di ko renouveler di ko béqi di ko jeqi loolu la ñu mazhabu imam Malik jàngal contribuer ci stabilité wu penc mi ak kaaraange penc mi loolu daal mooy li nga xam ne mën nañ koo jàngee ci tamxarit yàlla noonu yàlla may ñu fekke ko yeneeni at mësul ñu ci mbas mi génne ko fi ñun ñëpp ñu mucc jullit ak ku dul jullit àdduna bi yëpp mucc ci te ku nekk responsabilité individuelle bi ñu waxoon léegi ni moom la ñuy wane ci taajaboon gi ku nekk la nga am nga denc ko sàmm ko responsabilité individuelle boobu la aussi nañu ko topp ci Covid bi
ku nekk na nga sàmm sa wéru bopp sa wér-gi-yarami bopp mais sàmmal ko ki nga xamante ni sa moroomu nit la ci respecter lii médecin yi wax te itamit dem ñàkku ji ndax ñàkk bi bokk na ci li nga xam ne yàlla moo nu ko may pour mu woyofal ko gannaaw ba mu ko fi wàccee yàlla ko fi jële assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.